أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه من والاه wàccal kalaami rasidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñoo ngi leen nuyu di leen ziar di leen baal àq te di leen baal di tàmbale sama kàddu gi sant suñu borom subhanahu wa taala ci di seede ne amul benn buur boo xam ne jàmm ko di ñu jural njëriñ ñàkk ko jàmm nañu lor bu dul moom di julli ak a sëlmal ki sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gën gi bindeef maa ngi sëlmal ci moom itam tey ñaan suñu borom yaatal la ma julli gi ak sëlmal gi ci mbooleem soxbaam yépp maa ngi sant suñu yaakaar adduna ak àllaaxira Cheikhul Khadim ak Cheikh Ibra Fall di ñaan suñu borom doon leen fayal baax ñaanal si Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér waaye itam di ñaanal si Amdi Musaa Fall di ñaanal itam mboolem kilifa diine yëpp samay waajur itam ñu ngi leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér di jokk sama mbokk bopp yi nga xam ne ñoo bokk deret di leen di ñoo ngi jokk mbokk gi ñi nga xam ne ñoo bokk lislaam itam maa ngi jokk mbokk gi ñu bokk lislaam ci yéen ak sama mbokk taalibe yi itam maa ngi jokk mbokk gi nga xam ne bokk nañ ko sëriñ bi ci yéen di leen jéggu lu baax ci képp koo xam ne yaa ngi déglu kàddu gi ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bi nga xam ne moom la suñu borom jox tey nag li nga xam ne moom la indi woon te day jéggulu itam ci gëjee def vidéo gi ndax léegi-léegi xëytaay jamono mooy tax rek tey jii vidéo bi ñu indi woon tey mooy vidéo bu jëm ci loo xam ne xaw na sensible lool sujet bu xaw a sensible la wax dëgg yàlla c'est un sujet qui est tabou kon mu nekk bi ñu ko waxee loolu nag xel yëpp danañ dem ci le dysfonctionnement érectile wala boog trouble de l'érection ñu gën koo xam ci l'impuissance masculine wala boog faiblesse sexuelle mu nekk loo xam nag ñu bari dañ ci xaw a am jafe-jafe léegi-léegi sax am na ñoo xam duñ ko sax bëgg di waxtaanee te itam dangay faral di wax rek léegi-léegi ñi nga xam ne dañ fi ñëw di faju ci dama leen faral di wax naan waxtaan ci faiblesse sexuelle moo waxtaan ci jàngoroy bët wala jàngoroy bopp benn la ci man kon nag loolu jërul muy nekk loo xam ne ndax ni la nga amee tawati bët noonu la yàlla mën a tegee itam li nga xam ne moom mooy faiblesse sexuelle kon képp wax yàlla dogal nga am ko itam bul ci am benn kersa ci waxtaane ko xool la ngay saafara nga nekk ca kon nag ci biir impuissance sexuelle dinañ ñëw ak yéen ci lan mooy impuissance sexuelle waxal leen itam causalité bi cause bi waxal leen ci itam li nga xam ne mooy manifestation yi wala symptôme bi waaye indi leen ci itam remède bu am solo solution bu am solo incha allah kon bu ñëwee ci li nga xam ne mooy impuissance sexuelle lan mooy impuissance sexuelle l'impuissance sexuelle wala l'impuissance masculine désigne par définition l'incapacité à obtenir ou maintenir une érection complète et suffisante longue pour parvenir à réaliser l'acte sexuel kon impuissance sexuelle mooy nit ki bu demee ba nga xam ne si nii dem na ba yëgatul boppam wala boog bu demee ba nga xam ne awraam mi ngi jug waaye jug gi muy jug daanaka day noyyi rek daal di toogaat wala yu mel noonu wala boo ko mënta tënni bu yàgg daanaka loo xam ne ci du yàgg mu wàccaat kon loolu bu la daanee rek xamal ne impuissance am na. Cela est toujours accompagné bala ñu ñëw ci loolu dinañ ñëw ci itam ci li nga xam ne si ni moom mooy symptômes yi tey bu ñëwee ci symptômes yi mën nañoo tudd li nga xam ne si ni moom mooy des pannes d'érection systématiques et même fréquentes kon mooy nit ki day dem ba foofu awraam dootul mën a jugati nga xam ne day dem ba dafay tële waaw nga xam ne awraam jugatul wala boog li nga xam ne si ni moom mooy des érections incomplètes couramment appelées les érections incomplètes couramment appelées demi-molles mooy érection bi mooy nit ki day dem bay jugal waaye aw jugalam bi daanaka awra bi day noyyi ba xaw a doon am jëmm rek waaye du mën a jug wala boog mu am du mat sëkk daal du mat day fay manqué ngir mu mën a jug wala boog li nga xam ne mooy des érections de courte durée mooy nit ki awram bi jug na wante wax dëgg yàlla du yàgg tuuti mu wàccaat waaye loolu ndax bu la dalee rek ci sansa si dañuy mën a waxee ne amee nga impuissance déedéet il faut toujours attendre depuis au moins 3 mois pour parler d'impuissance sexuelle kon bu fekkente ne loolu yëg nga ne sa bopp que nit ki dem na ba awram jugatul sentiratul fenn yoon moo xam nit ki bu dee yeewu fajar ndax ci nit ki bu yeewu fajar bu awram day jug dina wan ni signe un bon signe boo xam ne si nii kat ni kii mi ngi ci état normal appareil génital bi amul benn jafe-jafe wala boog organisme bi amul benn jafe-jafe parce que itam bokk na ci nit ki ni nga xamee kii yow waaye toog na koo xam ne bu fekkee da nga toog 3 mois gisoo fenn fu sa awra jógee boobaa demal nga traité impuissance waaye nit ki itam bu fekkente awram day jug tuuti du yàgg day jug tuuti rek day mën ne luy bëgg a jug waaye du jug nga toog ñetti mois gisoo ko yooyu itam si symptôme ci la bokk wala boog li nga xam ne si nii moom mooy awra bi des érections de courte durée mooy bu demee ba nga xam day néew courte durée bu ndaw lay am rek mu daal di wàccaat kon loolu itam
comme daal fii ak 3 mois xamal ne loolu impuissance dal na la. kon impuissance sexuelle dafa nekk sujet boo xam ne loo xam ne si ni luy sonal askan wi la moo tax loolu képp koo xam ne yàlla dogal na nga yor ko rek na nga góorgóorlu bàyyi ko bu baax. kon cela est toujours accompagné d'une baisse de la libido et toujours accompagné d'une baisse de la libido. Baisse de la libido mooy le désir sexuel mooy yëg-yëg gi bi nga am pour yëg sëy dafay daal di wàññeeku mais aussi d'une angoisse au sujet de la performance sexuelle daanaka mooy problème inquiétude yooyu nga xam ne da nga koy faral di am wala ak jaaxle yooyu itam bu la impuissance sexuelle dalee rek daanaka yooyu mën na si nag see tudd. kon ni ma waxee sànq itam il faut que ces symptômes durent depuis au moins 3 mois pour parler d'impuissance sexuelle kon bu fekkente ne ci biir 3 mois yi mi ngi dem ak a ñëw su boobaa impuissance sexuelle dalagu la mais bu dee 3 mois ferme yoo xam ne 92 jours yoo xam ne natt nga ko sa bopp gisoo ci loolu yépp kon xamal ne impuissance sexuelle dal na la. tey buñ dikkee ci causalité bi tey ji causalité bi yaakaar naa daanaka li ko mën a indi dafa bari lool tey ji wàllu tawat yi mën na ko indi. xëy na maanaam diabète mën na ci bokk wala problème de santé des problèmes les causes qui sont liées à des problèmes de santé wala boog des causes qui sont liées à certaines maladies moom lu si mën ne tey ji diabète mën na ko am wala boog des circulations sanguines nga xam ne circulation sanguine bu ñu waxee diabète moom kenn ku ne xam ne feebaru suukar la te suukar si bu fekkente ne daf nga dem ba am diabète sa yaram kenn ku ne xam ne insuline bi foofu ndax diabète du dara lu dul suukar si le taux de la glycémie boo xam ne si dafa supérieur à 1,26 su boobaa yaa ngi amee diabète ca diabète boo ko amee mi ngi mën tey nga lekk ba nopp rek après un repas riche en glucides tey ji da ngay gis ne la glycémie va exciter le pancréas pour la libération de l'insuline tey ji pancréas bi bu fekkente ne suukar si bay na ma wax ko ci olof bu suukar si demee ba nga xam ne bay na lool ci yaram bi glycémie day ñëw fëgg pancréas bi ku baax dafa mën ne fii kat suukar si dafa bari lool su boobaa pancréas bi jug fuddu est-ce que moom mooy jug déedéet mais su boobaa dafa am lu ñu tuddee les îlots de Langer boobaa les cellules bêta regroupées en amont moom la ñuy wax les îlots de Langerhans bu ko defee îlots yooyu moom mooy les cellules bêta plus précisément ce sont les cellules bêta qui vont sécréter l'insuline boobu daal di jug en sursaut daal di faire pénétrer le glucose c'est-à-dire le taux l'excès de la suukar su bari si da faire entrer ko mu dugg comme dafa mel ne l'insuline boo xoolee boo ko doon tënk mooy clé une porte benn clé la boo xam ne moo ubbi porte bi pour suukar si dugg si rek bu dugg si nan la koy def dafay daal di yóbbu suukar si si muscles yi wala boog tissu adipeux yi wala boog mu yóbbu ko ci foie bi pour denc ko foofu su ko defee boo ko dencee foofu ci foie bi fa lay denc suukar si bu fekkente ne suukar si xëy na bu ñëwee ci glycémie à part wala boog ñëw si diabète dinañ ci gën a indi ay leeral su ko defee bu dencee foofu nag moom mooy suukar si dafay daal di wàññi dikkaat à la normale bu demee ba suukar si manqué moo xam ngay def exercice wala boog ngay dox muscle yi di kii wala ngay def sport suukar si wala nga woor ba ngoon da ngay gis ne suukar si day wàññi su boobaa au lieu l'insuline mooy le glucagon mooy jug ngir mën a génne suukar si nga xam ne fa la moom la insuline bi wàcc dañ ko foie bi pour génne ko yokk ko daane ko suukar si kat ci sànq la ñu wax nañu suukar si dafa manqué kon suukar si ma dencoon ci foie bi naa ko génnee pour yóbbu ko te bu ñëwee ci foie bi tey bu ñëwee ci ay yenn feebar yi hépatite B nga xam ne c'est une maladie du foie moom ba tey mën na cee bokk waaye itam mën naa indi yi ci mën ne ay causes yenn causes yi nga xam ne si wàllum tawat yi nga xam ne dafa indi impuissance sexuelle wala boog impuissance masculine wala boog li si may tey ji ay li nga xam ne si ni moom mooy xëy na sax doonul lu si influence lu bari waaye peut-être bu ñëwee ci wàllum am doom prostate dañ ci ñëw indi nga xam ne c'est une glande qui se trouve sur la vessie et maanaam prostate nga xam ne dafay am ñaari mbir yu muy def dafay sécréter une partie du liquide séminal conscient des spermatozoïdes waaye prostate dafay sécréter le liquide prostatique qui joue 2 rôles benn mooy elle empêche la coagulation des spermatozoïdes wala beneen bi itam mooy elle assure la survie des spermatozoïdes lors de la progression au sein de l'acidité vaginale nga xam ne dañ ci gën a ñëw bu baax loolu itam bu la dalee prostate itam mën na indi loolu waaye pour fu muy gën a amee effet mooy ci wàllum spermatozoïdes yi ndax spermatozoïde prostate yéen da ciy jouer ndax il sécrète une partie du liquide séminal conscient des spermatozoïdes kon loolu itam dañ ci mën a xam tey buñ ko toogee ci wàllu di wax ci tawat yi mën a indi impuissance dafay bari waaye ñu xaw a tëb leneen itam mën na seetini li nga xam ne si ni mooy wàllum kii yi ñu jël médicaments yi nga xam ne moom lañ jël médicaments yi tey lu si may tey les antidépresseurs yi bêta bloquants yooyu yëpp tam mën na indi impuissance masculine
bu loolu jàllee itam li su mën tey l'utilisation l'accès du tabac mu ñi nga xam ne dañu jël wàllum tux di cigarette yeeg yooyu wala ñu jël alcool yooyu yëpp boo ko dee jël itam dafay indi jafe-jafe yooyu. mën nañ see indi itam li nga xam ne si moom mooy des problèmes psychologiques nga xam tey stress wala anxiété mooy nit ki di stressé fu mu toll mën na indi tawatu impuissance nga xam ne léeg-léeg nit ki mën na nekk en pleine forme am kattan lool ñëw ci biir néegu sëyam war a ànd ak soxnaam benn baat rek soxna si mën na ko wax rek mu déstabiliser ko maanaam mu daanaka si saa bu awram jugoon tax awra bi mën na wàcc nga xam ne stress am na lu mu ko wax loo xam ne mën na ko stressé kon loolu itam xëy na dinañ ci gën a ñëw kon stress mën na ko indi anxiété wala nit ki am ay dépression wala xel kii yi mel noonu li koy mën a indi itam bokk na ci xëy na li nga xam ne ñu bari dañ koy def aphrodisiaque yi nit ñi di jël nañ ko bàyyi baaxul loo xam ne tey boo ko jëlee da ngay mën a say tey bu subaa boo ko jëlul doo mën a say loolu baaxul ku koy def rek say boo nga bàyyi ko te xam ne loolu ci ak impuissance ak tële rek la lay daal di jural kon loolu ñu bàyyi ko xel. tey jii mën nañoo tudd le priapisme mooy lorsque l'érection d'un homme reste permanente et continue malgré la présence du désir et ou la survenue malgré l'absence du désir plutôt et ou la survenue d'un orgasme nga xam ne érection permanente et continue mooy nit ki awraam jugal rek te moom amul sax yëg-yëgu jugal waaye daa jékki-jékki awraam jugal nga xam ne seen yi tey jii le priapisme veineux nga xam ne bu la dalee surtout boobu moom mooy gën a indi cause yi nga xam ne mooy gën a métti te mooy c'est le cas le plus fréquent mën na indi jafe-jafe yu mel noonu kon li mën a indi jafe-jafe yooyu ci wàllum impuissance dafa bari ba tey lekk yi mën nañ ko indi lekk yi nga xam ne ñu koy lekk am na ci lekk koo xam ne xëy na fii ci Sénégal moom ñu ngi koy jëfandikoo du teggin ma tudd tur wi ndax bañ a tooñ waaye xam ngeen ko xëy na kéem ni ma ko xamee yooyu ñun ñu di ko watandiko ndax bokk na ci liy indi ak tële kon lekk yi dañ koy faral di indi bu baax kon am na les causes qui sont liées à l'âge nit ki bu demee ba na nga xam ne si ni mi ngi magal boo xam nit ki bu demee ba am ay 50 ans jàpp 45 ans 50 ans 60 ans jëm kaw yenn feebar yi da koy yeb su boobaa itam tey jii day tàmbali jël poids wala utilisation yi nga xam ne ñu ngi koy jël su mel ne tey jii insuline yi ñuy jël ci dem ci pharmacie jël insuline wala yenn kii garab yi ñuy jël mën na def effet itam ci impuissance bi te mag rek dañ naan mag dong rek ak tawat la ndax kenn ku ne xam ne boo demee jëm mag sa yenn cellules yi dañuy tàmbalee wàññeeku kattan gi di tàmbalee wàññeeku bu baax a baax waaye ñu faral di nandalu xëy na bu ñu ñëwee ci symptômes yi wala boog ci solution yi dinañ ci ñëw bu ko defee ñu gën see mën a bàyyi xel baax a baax kon buñ ci dee wax fii itam ci cause yi moom dafay bari ba nga xam ne boo nee mag rek daanaka doy na sëkk tey jii boo nee mag tey da ngay xam ne li nga xam ne mooy yenn hormones yi nga xam ne mag ñi nit ki da koy baaxoo am boo jëmee mag hormones yi dafay daal tàmbalee wàññeeku la production d'hormones qui va diminuer kon yooyu itam mën na indi yu mel noonu. yenn tawat yi nga xam ne xëy na ndoxum siti waxoon nañ ko nga xam ne joxoon nañ ko ñu ci jaaraat ñu muy indee ndax feebar deret la lépp lu feebar deret bu mën a doon rek mën na def effet ci wàllum kattan feebar deret boo mën a doon rek moo xam ndoxum siti wala boog moo xam li su mën na si ni diabète ak yeneen yu ni mel même boo jëlee tey ji hépatite B wala yu ni mel ba ci athérosclérose itam feebaru artère yëpp da koy mën na faral di indi ndax awra moom dafa nekk moom gannaaw sidit yi rek daanaka muscle yi dafa nekk gannaaw yooyu bu yooyu jàllee deret la boo xam ne bu manqué rek daanaka du kii kon bu amee anémie di manqué deret te sëy du itam du nekk lu normal xëy na kenn mën na maa laaj na ma ndax tey ji maanaam impuissance sexuelle ndax boog nuñ koy tuddetee gaaw yëg sa bopp éjaculation précoce ndax impuissance sexuelle la non c'est une question que tout le monde pose l'éjaculation précoce n'est pas un signe de la faiblesse n'est pas un signe wala boog l'éjaculation précoce n'est pas une faiblesse sexuelle l'éjaculation précoce du faiblesse sexuelle l'éjaculation précoce du dara lu dul un trop beau fonctionnement de l'organisme wala boog une excitation qui monte trop vite loolu itam ñu bàyyi ko xel te itam nit ki mën na wax ne tey dans une sorte de cercle vicieux plus un homme doute et est stressé plus il éjacule plus vite loolu itam ñu maanaam ñu bàyyi ko xel kon nit ki itam jàpp ne wala ànd ak ca soxna nga ñëw daal ne man kat vraiment tey daal damay est-ce que tey tawat li ma daan dal du ma dal le fait que ngay dute rek di xalaat di stressé rek yooyu da lay indil ak te mën na indil awra boo xam ne si ni du mën a jug normal kon itam ñu bàyyi si xel xëy na bu ñëwee ñu tënk foofu ci cause yi waaye bu ñëwee ci solution yi xëy na suñu entreprise kenn xam ne sul indi na ci ay garab yu am doole garab yi nag moo nekk nii
moom garabu kattan gi xëy na ñi ko xam moom ni ma koy faral di waxee rek ñi nga xam nañ ko moom pommade bi nga xam ne léegi-léegi nit ki xam nga awra moom dafay nekk ay sidit la yoo xam ne léegi-léegi bu lema wala mu fatt wala yu mel noonu pour deret ji mën a circuler normal day deñ dafay métti léegi nag pommade bi dina la dimbali awra bi gën a mën a génnaat bu baax les cellules mortes yi nga xam ne nekkoon na ci wala yu mel noonu sidit yi nga xam ne fa banko woon wala deret ji du si mën a kii bu baax boo ko dee diw da koy gën a jëmmal moo tax daanaka dafay indi durcir tout un peu du pénis te itam da koy gën a dëgëral itam garab gi itam dafay yokk mànniw bu baax a baax da koy yokk bu baax a baax mànniw quantité ak qualité wax dëgg yàlla loolu itam xëy na bu ñu ñëwee dinañ def benn vidéo uniquement boo xam ne dinañ ñëw ci wàllu woowu surtout bu ñuy wax ci li nga xam ne moom mooy éjaculation précoce loolu itam dinañ ci ñëw incha allah kon garab gi moom ki ci bëgg moom xam nañ fi ñuy jaar moom buñ ci bëggee rek garab la koo xam ne dañ lay assurer à 100% boo ko jëlee topp traitement bi di nga dikkaat à la normale di nga dem ba sa kàttan dafay dikkaat à la normale da ngay dem ba yëgaat bopp bu baax di mën a sëy lu yàgg te doo am jafe-jafe daanu ndax nit wax dëgg yàlla ci yoon war na mën a sëy plus de 30 minutes voire même 45 minutes voire même une heure de temps te du am problème du am jafe-jafe yooyu waaw kon loolu itam dañ ciy ñëw incha allah xëy na bu gannaaw loo bu lii kii bi jàllee li ñu leen si mën a indilaat mën nañ ne ba astuce la bu am solo wala boog remède la bu am solo lool mooy nga fexe ba wut lem original pur lem pur ngay wut boo wutee lem pur nga wut nen bi nga xam ne moom mooy nenu ginaaru ordinaire poulet du pays ginaaru ordinaire nga wut ko nga jël blanc d'œuf bi nga def ko ci biir nen bi boo amee 2,5 millilitres wala boog 2,5 boo amee 200 millilitres wala ba nga am wala boog xëy na bitel yooyu day bari tey mën nañu jël composant ak dosage daa am solo tey boo amee sa benn lem boo xam ne bitel mi ngi toll ci 500 millilitres mooy genn wàllu litre nga am ko ci lem mën nga jël tey ju tolloog 5 nen nen yi nga xam ne moom mooy ginaaru poulet du pays yi nga def ci soo amee sa 5 limon nga percé ko ci ak itam nga wut jinjeer boo amee lu tolloog ñetti doom ba ñeenti doom nga wal ko ba mu mokk ba mu nekk pëndax poudre bi ba nga xam ne day mën ne pëndaxu meew nga def ko ci soo amee naka noonu itam petit cola nga wal ko ba mu mokk ba mu doon pëndax boobu boo amee lu tolloog 5 doom baax na nga def ko ci su ko defee nga wut laaj itam boo amee benn doom bu mag bi nga def ko ba mu doon pëndax nga def ko ci kooku moom boo ko dee jël ay gaaw a daanu wala ay problème manniyu wala lekk guy gaaw guy tëw a rees li muy faj sax daanaka loolu moo ci gën a ndaw waaw boo ko dee jël ay AVC yi dara benn du la ci yëpp nga di ko jël surtout ñetti yoon par bis boo ndékkee boo añee ak boo reeree lem bi bu la neexee nga togg ko def ci composant yi ma la wax bu la neex itam nga bañ koo togg nga boole ci yooyu ma la wax di ko jëfandikoo ak itam xorom polle boo ci amee daanaka takk bu 100 francs bi rek takk bu fukki dërëm rek baax na nga wal ko ba mokk nga def ko ci moom itam dina la dimbali bu baax a baax bu loolu jàllee rek mën naa bu kii boobu jàllee xëy na ñi nga xam ne dañu jëngu si wàllum reen booy tey boo jëlee reenu mbacca coor ak reenu cox safula caxat nga boole ko reen bi nga xam ne ci ni mooy reenu keng nga boole ko di ko def ko wal ko ba mokk nga def ko pëndax ba mokk pëndax di ko jël ñetti yoon par bis boo ndekkee naan kaas boo añee naan kaas boo reeree naan kaas xëy na bu dee reen yi nga am mën nga ko infuser ci benn litre ndox bu ne ba boole ko ñetti reen ci wàllum reen ci keng bi ak ci cox bi bu ko defee nga boole ko ba ci ngi jaay itam boo ko amee boo ko ci mën a am itam dana ci baax insha allah kon yi ñu ci mën a indi moom dafa bari lool xam naa ngir bañ vidéo bi gën a gudd mën nañ ko fay tënk foofu bu ko defee dañ la indil beneen vidéo boo xam ne mi ngi jëm ci wàllum impuissance sexuelle wala boog mi ngi jëm ci wàllum li nga xam ne ci ni moom mooy éjaculation précoce insha allah kon dinañ ci gën a ñëw ba sa diabète li ñu ci wax sànq dinañ ci gën a yaatal ak yeneen tawat yi insha allah lépp li ci jub rek jëm yàlla la lu gi dëng ci man la waaye axmad daxwaan na an alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf Seexul Xadiim